voilà suñu téléspectateurs comme niñ ñan koy waxé rek développement ñun ci lañuy dox likoy wané likoy fësseul gëna bo xamanteni askan ñu ngi ci jëm di défal sen bop Seydi Moustapha Cissé ñu ngi lay nuyu bu baax wa ñu ngi lay fay Mohamed waaw tay ji mbékté contente lañuy am ndax li ni yakarna daw ko fi ñëwon do ko fi gis ab gëtax nga fi gis wala ay gadji ren nak ñu ñëw fekk fi image bo xamanteni lan mo la engagé ba nga del ci wat ci souf ci wa alhamdullilah ñu ngi sante yalla di jël ci yëneenté bi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamné ni mo wax né bu fekkone né yowmal qiyam taxawna bu ta fekk kenn ci yeen ben jëmbat mu ngi ci loxam bu manam bu mu dem di duggé aljana wala muy duggi sawar wala hiyasu billah ludul na jëmbal lolu jëmbal nako kon lolu limuy wone rek moy uluwul himma moy yittu ju kawé lolu gën ñoy motivé né tayit borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni ci alquran né lepp lo xamné ni doom adama ngoy dundé rek mu ngi joggé ci souf ak ndox ñun nak ñu ngi sante yalla bu baakha baax wax deug yalla di sante suñu nijaay mohammed nadir ndax wax deug yalla li ni bu amé man nañ ni gannaaw yalla moma ndax mo ñuy wan yoon li ñi jema kas neew ci mom lañ ko royé deug la ñoo nañ jema estale li ñi tuddé guragut liko waralit moy doom adama 7 jours da nga war di jem toujours di jëm di def ay effort yo xamné ni ëlëk nit ñi dinañ ko jëm royé ci yow comme ni nga xamé né mom nuñ la ñëwé def fi lo xamné ni mësuñ ko gis ci aduna ko ko def wax deug yalla sama digënté yalla lay wax commune bi dé gisumako fi réew mi tam gisumako fi ko xamné ni ñëw na duggal alalam ci biir askan wi ñëw né ligéy leen ñu bokku jëriñu gisumako ko fi def té yit wané wu ci genn nay wané wu ci ben tiaxat ko gëm li may def la ginnaw bu ñu gisé lolu motivé ñun pourquoi pas ñun ñu def lu ñuy tuddé goutta gout voilà ci lolu la bëgg ñëw ak yow parce que tamine dañuy gis né début bo gis comme dañuy wax né da fay metti yeen ngeen débuter ab innovation ndax man damay def reportage ci commune bi yépp mais installation bi yeen la gis ngeen jëk def ko légui lan mo leen indi rek ngeen di départé installation bi nga xamanteni mu ngi fi sogam wa parce que aduna dara nekul par hasard ñun li gis nañ ni nit ñi ñu ngi rosé xeyna rosé bi xawnu metti sax wax deug yalla më nak bokul ak di jukki di soti ku nekk xam na li ni di ñew ci baaj bi di tank di soti di rosé mo gëna yomb ngay jukki ci ten ak sa loxo di soti lolu ku nekk xam nako waye and ak lolu yep gis nañ ni man nañ am benen moyen bo xamni ni moy bi gëna facilité té moy goutta gout té ñu gis ko ci aduna bi nit ñi diko def muy réussir pourquoi pas ñun ñu mën ko def mu réussir ñun tamit lool moy li ñu motivé légui mohammed nasir cissé investissement yi mu def ci commune bi yépp yeen tamit ngeen ñew bok ci and ci amam pour mu gëna fess légui bu fekk am nga ben message boy lancer ci état ana lan nga lay wax wa état waaw état bu mu fekké amna ben message bu may lancer ci ñom dama leen di wax né toujours borom bi subhanahu wa ta'ala yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama yeeram len ñi nek ci seeni ron ki len tim yeen ñep yeeram len ta moy borom bi subhanahu wa ta'ala eta liko gëna war ci askanam yi rek la moy ben ñu am sécurité ñaaral ba moy buñu bayé ba nopi bo buñu liggéeyé li ñu liggéey ñu mañ ko jëriñu li moy li ci ëpp solo waya dina fi état bokk ni ci njëriñ moy mu fekk ño xamné ni sen moyen déméwul nonu mu dimbalé len lolu lu am solo la tayit luy encourager nit ñi la suñu gënë dem liggéey ndax man yalla dogal na maangi dakar di fi yëngatu waye bo démé dakar yëngatu yi légui taxatul mu démé non ku nekk xamna aduna légui ni mu démé yëngatu bi déméwul non surtout secteur commercial bi lolu ku ko wax ak ku ko waxul ñoosé mé ñëpp ko xamandor ba lolu taxna état il faut mu jema encourager nit ñi ñu déllu ci souf
pour bay jeriñu ñak jeriñu ndax kat amul lenn lo xamni doom adam ang koy jëfëndiko diko jeriñu ci kaw suuf ludul ne ciosan li mu ngi jégué ko ci biir suuf lolu bu féké xam nañ ko kon état pour man warna mëna gëna dolel li nga xamni ni moy mbay mi waye rawati na li di mbayam maraîchage ndax kat mbayam ne deug la lu bax la ci fi lañ ko fekk te muit mom lañ xam waye nak ku nekk xam na ne yalla ji limuy taw passiwul 3 mois yalla ji limuy taw passiwul 3 mois nga bëgg bay ci lolu nonu dundé ci at wax deug yalla ku nekk xam na ne lolu xel na nguut ko kon ki nga xam ni mom namuna tok nor bi yépp lu mat ay 6 mois ba 8 mois tok deful dara koku mom wax deug yalla état warnako pousser si mu jema def lo xamni ni lukoy jallala lay don te lolou nak dara wessout ci ben buñu ligueye ba nopi liñu récolter ñu am fo xamni ni fofu lañ koy denci mu man ñoo jeriñ teyit wax deug yalla ñi ngi sante yalla bu baax deg nañ ci cadeau yu am solo suñu nijaay Mohamed Nadir dugal ko ci muy lu jëm ci walu niñ koy tuddé di sax chambre de foi wax deug yalla luñu yagg mubel la teyit yagg mubet xamna ñun manuñu ko deug la waye nak mom buñu gisé mu jëmele ci bëgg bëggam ak kaddum xamnañ ne gëm nuko ndax yagg nuko wax li moy li nga xamne ni te lolu état la waron limay wax ni état la waron chambre de foi ku nekk xamna ne cher na cher go xamne ni ben bonne volonté rek jox ko def ko wax deug yalla nekul lu simple koku nak normalement état daf ko wara appuyer waaw xamna suñu laaj bu mujj ñu gis ni guddina mais ñi ne ci tool bi di liggéey ñom volontairement ñom dafa melni ñom ku sooralew ni sax guddina lan mo len engager lan mo len motiver dal ba ñuy liggéey guddé ak bëcëk sa man lool mom ma ñëk yëm waaw parce que xamnañ ne aduna nopp lu amul fi aduna nopp lu amul fi tayit ku bëgg jëriñu il faut nga sonu li moy li nga xamni ni mo len motiver ta xamnañ ni it sonu ba nopi te jeriñu wo ci aduna mom amul mom ben mu jeri mu bari wala mu ñaka bari teyit gis nañ ne li di liggey bi ni mom danaka xawna wuté ak liggeyu newet bi li mom danaka heure bu nek rek man nga ci nek di ci yëngatu ñom leg leg sax si ñi may netti leg leg dañuy wax ne sax leg leg gay da len di fekk ci tol bi ni te heure yi ñi wax ni timis nga doora passer amna ño xamni ni gay da len fi fekk wax deug yalla mo lool mom daf ma yem sax ci ñom population commune bu jagan barka nga xamanteni lu ñu mel raron na fi te tay ji dekk bu nek warono gor gor defal li sa bop ben nit defal ko ba dekk ba commune bi yep daj legui population bop lan lañu wara rendre hommage ki nga xamanteni mo len defal lool bo amé message bo len di lancer lan nga len koku dañ lay koku dañ koy wax nako cin bu naré neex bu baxé xey lool moy lan ki nga xamné ni mom bonne volonté la te nekul amugul ben ndombol tank bo xamne askan bi moko ko fal mu meuna jël alalam ak xelatam ak xam xamam ak dolem experienceam ak moyenam lepp bolé ko pour jema jeriñ askan wi koku askan wi waruñ ko dello ben njukkal lu raw ludul jël ko tek ko ci sen kanam ngir bu fekke ne ñom bëgg nañ namal nañ sen bop jamm tan namal lañ seen bop njeriñ yaakar na ne koku jël ko tek ko ci seen kanam bu ko defé lolu nga xamni ni mu ngi ko don djema kess new duma wax kess new kax ke bari sax lay wax lolu nga xamni ni mu ngi ko don djem bu togué bu ko defé mu mën ci gëna mëna jappalé askan wi tayit tok ci kanam askan wi di lan wan yoon wi di lan orienter dafa gëna yomb ci ke nga ñaakan nga top ci seen ginaaw di lan wan yoon wi bo nekké ci seen kanam ci lay gëna yomb kon buñ déggé sa wax abo amina mom dal paré na pour jappelé mo amène na ci tous les plans waaw lool mom paré na ci wax deug yalla kon dal lool moy sa gis moy gis lepp lo xamni ni mu ngi développer askan wi man paré na pour dougal ci sama loxo sama kemta lay katam fi ñaat dama dem ñofi dan sen doole waaw xamna lool nak mom ku ci melni suñu papa aladji yaakaarna mo ci gëna ki waye amna ñu takku ñu fi nek nak wax deug yalla d'accord ñu leen jaajeufal bu baaxa baax wa kay di encourager bu baaxa baax Mohamed Nadir ak jappo soxol suñu gox merci beaucoup Mohamed Touré yow tamit ñu lay jaajeufal bu baaxa baax jaajeuf merci.